chantier kër xaside yi dajalewaat na mbooloo mu takku ci suba talaata ji fukki fan ak ñett ci octobre atum 2020 muy jéego bu am solo bu ci dolliku di liggéeyu sëkk boo xam ne mbooleem engins yi ak machines yi ànd nañ ci waaye itam mbooloo mu takku ànd nañ ci muy liggéey boo xam ne fii ñu toll am na solo lool bu ñu sukkandikoo ci kàddu jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Atou Diagne mi dikkal boppam di seet si liggéey bi. étape la boo xam ne bu am maanaa la ndax dafa toll ak ñu war a dale li nga xam ne mooy souterrain bi te xam nga souterrain bi dal bi moo dalu yeneen unité yi koy wër ñooy ànd constituer préparer nag nekk base rez-de-chaussée bi kon lépp nekk benn plancher nag su boobaa kon société bu ñuy wax Senegex moo ko yore gis nga camions yi ci biti yooyu ay alvéoles lañ yore ñoom ñoo koy moom lay benn machine a ngi ñëw te nekk ci yoon wi boo agsee machine boobu moo koy jël di ko teg ci kaw loolu nag li muy laaj ci accompagnement ci unité yi ko wër ci la ñu nekk. lu bokkul ak ouvrier yi nga xam ni naka jekk ñoo fi baaxoo liggéey ay membre daara Hizbut Tarqiyyah yu bàyyi ko ci Touba ba ci yeneen daara yi yu mel ni Ndakaaru teew nañ ci muy nag liggéey bu am solo boo xam ne koo ci gis at yëpp gone yeeg mag ñi ba ci ñi diggu doomu ànd nañ ko ak ñoom muy liggéey boo xam ne chef de chantier bi di Pape Kane xamal nañu ban taxawaay la leen di amal ak nu mu leen di gaawalee ci seenub liggéey. tey jii renfort bi ñu jox nii may nañu doole may nañu courage boo xamante ni wóor nañu ni fi ñu bëgg a yegg tey dinañ fa yegg ndax renfort bi ñu ñëw buñ ci dellusee suba liñ soxla woon lépp am te mënoon nañ koo def lu met ñaari weer mbaa ñetti weer kon ñu def ko ci ñaari fan wala ñetti fan kon sant sëñ Touba bu wér la. ay membre daara Hizbut Tarqiyyah yu am yitte lool ci liggéey bi bokk ci ñoom nag ñu bàyyi ko Ndakaar waaye itam daara Hizbut Tarqiyyah yi nekk ci bitim réew li ëpp ci ñoom seeni membre ñi ngi ci dëkk bi benn ay bis ginnaaw bu màggal gu mag gi jàllee tey wane seen itte ci amoon yéene tabbi ci liggéey bi. kon dafa mel li ñu doon joxe li muy baax ñëw fii ñàq ko liggéey ci suñu liggéey daa gën a kaywaat loolu mu di ak barkeelu. boo ci doon benn soññee damay wax ni képp koo xam ne ki nii yàlla dimbali woon na nga tukki ba ñëw da ngaa war a ñëw jaral la nga ñëw barkeelu ci ndax xamoo di nga fekke suba wala di nga fekke déwén. nan yeesalaat suñu pas-pas yëkkatiwaat suñu itte kenn bañ a dese dara liggéeyam sëñ Tuubaa bi jaral nu lépp ndax xam na ne bis bu àggee sotti aaju yëpp dana gën a faju. muy chantier boo xam ne juróomi weer rek ginnaaw bi ñu ko tàmbalee ak léegi liggéey yu ci am solo jot nañ ko daaneel lu mel ni souterrain bi war a tàmbali nag sëkk bi ba mën a teg alvéole muy dal yi nga xam ne dana mën a may ñu tabax mu jëm kaw di fàttali ne liggéeyu këru xaside yi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides moo ko santoon daara Hizbut Tarqiyyah ci biir complexe Cheikh Ahmadoul Khadim